djema kadi commissaire bi da demone 17 moy ñooñu ñu fi doon jël barki dem waaw udja ja nga xamne ñoo ciang sen hotel ñoo fa ciang nan len dama len doon mastaw president neena na ñew mi ngi len di mastaw ma jox len enveloppe bi ngi ngeen jënd ci saabu waye commissaire ba mar d'Italie mi ngi ci le temps moy dañ ko doon bëgg door commissaire ma la ko wax daari ci le temps moy yene kay waaw grand place ñew ak ñin ci musiba mbaba kumba bu am ci tiaroy manam ab réseau bo xamni kon ay gor jigen na ca ne mbaa du sa tiaroy gi ma la ko wax sori wul de kenn ka nak geejo way lay liggey geejo way ci nguur gi bëgguma wax fa muy liggey ci nguur gi journal bi di ng ko gis waaw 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 ñom gor jigen yoy dal ma bay sen neeg ba gis nañ fa ay bin bi ne ki ci neeg ba nuisette maquillage kula chap chapal lu ne ci neeg ba ci ay gor ci neeg ko ma ana gor ak nuisette na gor gi ñi wax fofu dara gor neegu gor fofu dara gor ah nuisette ko ko mo ay ñom bin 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 wa ay ñom nuisette maquillage yoy non kula chap chapal ci neeg ba hein batay sit quotidien ñew ak ñim ci afrique day ñep ang koy daw afrique afrique ndax lan ah ndax lan mangan geek ñakum xeymek ak yeneen ak yeneen sax ñi di jël gal waaw enquête yene kay ñew ak ñin ci présidentiel ba ci guiné waaw dir meegi de tek de bay li ram day ci ñagul jëm dom ah lu fay xey résultat provisoire yi de ñi ngi koy tok de xaar aljuma opposition mi ngi commencé ñu yuxu xat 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 ñom waaw le populaire nak neena mun na ñi fa faatu bilan bi yépp bu ñu ko waxe do ko gëm ma mbay muy ñaata jundi ak juroomi témèr jundi 1500 morts ño am ta muna lo lepp ci ay adjara taxé élaj yu fat um day dom kay mën sor jof fim nek ni la yakam di mu ñew te jël ku bam bi ah il faut mu ñew il faut mu ñew jël ndam li nak ah il faut mu ñew lé kon suba ñal lañu ni dégg wiw ah wa APR la ah yeki né ngi ni dé mba fal né gay né gi né lañ ci né na paré na dal pour tournoi 4 grands ah mom dafa bolé bopam ci 4 grand yi ah yekini la ah bokul ci grand yekini la yekini la dé dama lay laaj ah gay ah kon yo ya tok fi ci télé nan yekini bokul ci 4 grand yi mam bay ya wax li non waxuma yekini ah kay ya ko waxe dama lé ah yow ya ni bala gay tourno ak 4 grand ak bombardier ak modlo ak gribordo ñoy 4 grand kon yekini bokul limu ma dé yekini mo né paré na tourno ak 4 grand non non bolé na bopam ci 4 grand yi kon bokku ci amna ci dara non kon bokku ci ah kay mi ngi ci biir yek ni yaangi ci 4 grand ah loy daw deuxième kon kat mo ci bokul balagay balagay waaw balagay mi ngi ci 4 grand bombardier mi ngi ci 4 grand modlo mi ngi ci 4 grand kale gribordo mi ngi ci 4 grand ay elais ah kon giri nga ci gene ko elais boko fet ah kon giri nga ci gene gëna ma ci kenn ba rëpp ñi ngi ci ah dédé am ma neex bi nekk sama rek sax ngi ci ah dédé bu suba di ngi ko léral dé parce que ñu tuddu 7 mbeur la té 4 grand lañ wax té 4 grand aywa kon boko fét ba suba boko fét ba suba ci kanam ma di kaj jikil leen xibaari fram faccé ko ba mu jappal